sunu kaddu ci engrais yi tey mi ngi jëm ci benn produit boo xam ni ci engrais foliaire lay ñëwee maanaam dañ koy pompe ci xob wante day waajal gàncax gi ci doole biir ga nga xam ni moom la làmboo woon produit bi mi ngi tudd Calyx moom nag dañ ko liggéeyee benn ferñeent bu nuy woowee phosphate de potassium soo déggee phosphate de potassium mooy phosphore a ngi ci biir potassium a ngi ci biir wante forme bi mu nekk nag dafay dimbale gàncax gi ba nga xam ni dina ko waajal ci lu bare kon yow mi nga xam ni yaa ngi mbayum dër lu mel ni carotte navet ak yeneen lu mel ni jaxato ak yeneen mbayum dër produit bi dina dimbale ngir nga mucc ci ruuru xob bi nga xam ne day soppeeku di jóge verte jëm ca jaune wala marron gaaw a yàqu wala ñi nga xam ne dañu pépinière rek wala gàncax gi sax rek commencé feey produit bi nga xam ni mooy phosphate de potassium dina ci dimbale gàncax gi ci loolu wante tamit dina waajal gàncax gi ci ñaar phosphore bi dina jàppale gàncax gi ci reen potassium bi dina ko waajal tamit ci suy waaj a génnee fleur ngir mu mën am lu mu ko téye produit bi kon mën nga ko ñëw pompe ci gàncax gi su amee 4 ba juróom benni xob mën nga ko indi ñaari ay bés yu ne maanaam tous les 15 jours bul fàtte ni kon gàncax gu wér moo lay garantir mbay mu jaar yoon ak rendement bu kawe produit bi nag mën nga ko am sunu boutique fii Mass Agri croisement Bangu Ndar mbaa nga wooñu ci 76 835 74 86